Fatou. Fatima. Nam naa la de. maa dàq na mu. yaa ngi doon. maa ngi nii Fatima foo nekk tey moom tey taxu nga de. Fatima Pape Sarr a ngi noonu dugg si na. yaa am ko. mais Pape Sarr borom Pikine. waaw mais Diouf. siyaar nañ la. oui maa ngi siyaar. delloo siyaar na xamu. waa kii suñu jabar ji. waaw sa jabar ji ay noonu ma. waaw du mu demee. borom Pikine. bat ki yàlla. du ma toog 2 jours te dugg ma ko estati. dëgg la. dëgg la. mais du mu demee. waaw lépp jaamu nii Pape Sarr. oui Diouf déggee de. fii la ëppee bat ki Sëriñ Bamba. waaw Mati naka mu. naa si ne Pape Sarr yaa ci jàmm. naka bébé bi. mais yow yaay borom Pikine. waaw noonu la demee. non léegi borom Pikine la. delloo naa ko lengey. ngeen daw ko léegi. jox léegi mu ne boo ko joxee noonu. non joxe foog ñu lijjanti affaire yi. dëgg la Abdou Diouf. Abdou Diouf Pikine loxoom dafa set. waaw loolu dëgg la. te lu rafet rek lay génnee ci gémmiñam. dëgg la. te ñun ñëpp ñun ñoo for. voilà. waaw may wax nag Sénégalais yëpp nañu ñaanal Pokola ci lii mu jëm nii. dëgg la. waaw maa ngi koy wax sëñ jenn muy suma xarit ma yóbbu fa Pokola. waaw borom daaru ñu koy wax mu ñëw jàpp si. waaw kon dëgg yàlla man ñi ko doon jàppale ñëpp woo naa leen ñu gën a dugal seen loxo. dëgg la. waaw. non yow Pape Sarr loolu parce que ndam li tey waaw parce que tey Pokola tey bu daanee. day def benn point tey ci Pikine tey parce que dafa am ay événement yu takkaloog moom. dëgg la. bésu Ama mu ngi ñëw bésu Boy ñaa ngi ñëw yeneen bés ngi ñëw. kon nag na Pikine waa yëpp génn ñoo jàppale ko parce que tey lii ndam rek lii coow lii du coow nit ak nit la. dëgg la. nit ak nit la du mal ak Pokola. parce que du ma ko dugal fii ba pare jékki-jékki ne dama koy gome loolu munul nekk. non munul nekk. te defuma waxuma. dëgg la. te kon man lu ma mun a def tey mooy ñi ma ko doon yóbbu ñu koy ñaanal. su xaalis bi manqué sax mu mottali ko. dëgg la. loolu mooy sama débar si diggante man ak Pokola. dëgg la. waaw bu nekkee man ñu ngi may seetaan. moom Kumba xam na ci dara dem naa ba sëñ jenn. ne ko waxuma nga jàpp si mais li nga doon def doublé ko. dëgg la. parce que su daanee ñun su daanoo suñu gàcce la ñun ñëpp. loolu dafa leer. du dëgg. waaw. ni ma ci doon sonnee bii laa ci gën a sonn parce que tey ñi ko doon jàppale yëpp wax dëgg yàlla dëgg naa fa sama tànk dem fa. dëgg la. tey combat bi bu amee mun naa la ne man maa tax parce que man maa fi nekk tudd Talfa. loolu dafa leer. may daw avance di daw avance lii laa ko bëggee woon xaalis bi bëri. dëgg la. mais biñ ko fayee 6 millions man damaa bañ. waaw. ñu fay ko 10 millions damaa bañ. tey lii laa bëggoon tey mu jëriñ boppam jëriñ ndeyam jëriñ baayam. dëgg la dëgg la. parce que Abdou Diouf damaa bëggul lenn mu leer ci kanamu. Sénégalais yi ak Pikinois yi. mooy tey Abdou Diouf man damaa ànd ak Balla Beye numéro 1. waaw. gunge ko ba mu jeex. te dara ñaawul. dëgg la. ma ànd ak Baboy ànd ak Ndiaga Diop ànd ak Zil Balde. génération A ma ñëw ma ànd ak ñoom. waaw. kon tey yii nga xamante ne mun naa jàpp ni si génération samay sët lañ bokk. ñoom Pokola dëgg la. waaw kon tey lu ñëw rek damay encaissé. du dëgg. dëgg la. ba jamono Balla Beye numéro 1 nag ba léegi maa ngi fii ñaawul kon yii bu ñëwee man damay encaissé man Pape Sarr. dëgg la. voilà. Pape Sarr yow mooy loolu jàmbaar nga nit la mu metti sama mbokk kese samay mbokk la metti. dëgg la. mais man loolu man méttiwuma. doguma la Pape Sarr doguma la foofu mais man xam nga lu ma gën a neex. Mati ñëwal waaw. léegi dégguma ñu ne Pape Sarr moo wax lii. dama Mariam dégg nañ la. wallaay dégguma ko fenn barki Serigne Saliou. déedéet mais yow yaayu seex nga njaaxaanaay ngay tëddee. dëgg la. noonu lay demee nag. waaw yow yaayu seex nga yow njaaxaanaay ngay tëddee yow engagé rek lu ñëw rek na dal sa kaw. non déglu ma man li may wax mooy tey sama devoir. billahi wallahi watallaahi
wallaay jàpp laa yor nii dama la jàpp nii di julli. barki Seydina Mohamed fépp fu ma musoon a dugal Pokola dellu naa fa sama bopp man kese. dëgg la. wallaahi. dégg nga parce que man maa gën a am pression parce que combat bi man maa ko bëggoon. maa ko lancé maa tax ba nit ñi di si bàyyi xel parce que Talfa bi ma koy tudd. jaasi pël la daan. dëgg la moo jaasi pël seen combat bu metti ba. combat bu metti ba ma tudd ko. Talfa nit ñi profité Talfa Pokola. dëgg la. du dëgg. mu ngi noonu suñu mbër la suñu rakk la bu nekkee ñi ngi may seetaan. ak ñi nga xamante ne bëgg nañ ma nañu xam ni Pape Sarr dara nekkul ci xolam te jàppalul dara Pokola. dëgg la képp ku mu la jàppale na nga ko jàppale. dëgg la. maa ngi ciy woo Jamil Nourula Birane Ndour suma nit Kéba Kanté bi ko doon jàppale. waaw. dégg nga Daouda Mbow ak Pape Moussa ki ma sol nii tey mu ñëw. fii Pape Moussa waaw ba muy dem keroog ji mi ngi may woo ne ma si yow la jëm indil la moyo bi. voilà nee naa ko mu jàppale Pokola. dëgg la. dégg nga. millions yi mu yëkkati di ko jox kooku suñu rakk la te lu ma ko wax dina ko maa ngi koy ñaan leen di ñaanal. bu kenn teggi sa tànk. te bu waa Parcelles ëpp Pikine ci stade bi. loolu mooy yoon. voilà loolu laay ñaanal ñëpp ñu xam ne tey jii. bu kenn juum ci man parce que tey jii fu ma xam maa ngi fay dugg pour yàlla may ko ndam. dëgg la. wallaahi. non yow loolu nga yàgg a def. oui. lu bëri sama kanam la. oui. waaw lu bëri man dama ko fekk appel laa am Abdou Diouf. waaw mun nga ko wuy ñëwaat. loolu appel laa am. waaw wuy ko. wuyu ko Pape. waaw mais lépp jàmm. yaa ngi ci jàmm naka affaire yi. sant alhamdulilah. Téeri Pikine Dakar naka mu. ça va yaa ngi si jàmm. affaire yi yéen a ngi doxal. waaw naa. mais Abdou Diouf li Pape Sarr wax dafa rafet. dëgg la. ndax Pape Sarr mooy Pikine. ça va Omar Talla. dëgg la. te ñun képp kuy xeexal Pikine sa ginnaaw la ñuy toog. dëgg la. ànd boo gis nag jiite mënoo mais yow xam naa ne man yow kër Ama am na kër. boo waxee dañ lay dégg muy yow. dëgg la. kon yéen a ci war a gaaw dox ci tànk jàmm ñu ngi tànk ci jàmm. ndax yeneen gox yi pour man waruñu sikkal Pikine chaque jour ñu naan bu saay bi ñuy làmb ci nañ koow. xam nga li ma la wax bu làmb amee sax yow mi def dëgg la. parce que du yoon daal li gën a rafet mooy. ak kii nu Paate Balde. Paate Balde. moom ba ñuy ànd loolu démb la. loolu dafa yàgg démb la. kon affaire bu ndaw bi bu ñu ko jéem a yàq wala ñu ko jéem a détaillé ku nekk xam nga rek. non du ko yàq sax incha allah. waaw loolu moo war a am mooy yoon. te noonu lay demee sax su neexee yàlla. waaw kay nag demee noonu nag. waaye kontaan nañ si yow ba sëñ Fallou. waaw yow rafet na. mat sa ñaari jëkkër yi si dëkk bi di xuloo dëkk bi yëpp di wax nga war leen jubóole di xullee rek yow it. man coow li daf maa dépassé. coow bi dina la dépassé kay. waaye Pape Sarr comme bàyyi na rek nice. Pape Sarr non bàyyi na Pape Sarr man ma yow Mati dama bëgg nga dem jëli Paate yóbbu ko ba si Pape Sarr mu baal ko àq. man Paate sama waay la. waaw. te Paate tamit bañut baalu àq Pape Sarr. non non. mais seytaane moo dugg seen biir rek comme ni Pape Sarr waxee. dëgg la. ku ci wax ci lu rafet tey lii Pape Sarr wax nii rek dafa rafet. dëgg la te dina duggaat léegi. moo tax ku ci wax rek journaliste yi ñëw di dékk micro Paate ñooñu ñooy ay seytaane. ay sey yëpp toogoon di la seetaan. waaye maa leen di ziar waaye dama am kii mooy waa jooju moo ma doon woo quoi. dëgg la. oui moom sama waay bu ma woowoon nag appel bi yàgg quoi. dëgg la dëgg la. waaw ñi nekk fii ci yëpp maa leen di nuyu di leen ziar. ñu ngay fay. waaw maa leen di nuyu yéen ñëpp ak ñi nekk ci live bi nekk ci suuf tamit. ñoo ngay fay bu baax ñëpp rafetlu li ngay def sa taxawaay yow Abdou Diouf. dëgg la kontaan si yow. léegi di la wax ni tegal foofu sa tànk fi nga teg sa tànk. bu soobee yàlla wala di nga ci gis daal di nga ci gis lu baax te maa ngi lay ñaanal bu baax man sa mag. amiin waay amiin. waaw ñu nekk fii tamit ci gox bi dara musul ñaaw. dëgg la dëgg la. waaw depuis Abibulaay ñu gis taxawaay bi ci daan taxaw. dëgg la. ba tey yàlla def li gën.
li may fi ma génnee léegi laay delluwaat. dëgg la. mooy Abdou Diouf man Pape Sarr laa wax. lee nit ak nit la. dëgg la. mais lii bésu Pikine la. mooy ni tey man sama devoir bi nga xamante ne tey aduna yëpp xam nañ ni fu ma doon yóbbu Pokola mooy tey mu ko doon ñaanal. dëgg la. tey lañ ci gën a mun a jàpp pour di ko ñaanal. pour mu gëleet ci bëtu nit ñi. tey laa si gën a taxaw parce que ñoom ñëpp jot naa leen. dégg nga di ci wax tey ki nga xamante ne tey moom laa si gën a yaakaar muy sëñ Jenn. Kumba Balde xam ko Pokola xam ko. waaw sëñ Jenn. waaw ma ne ko dara méttiwuma. dara méttiwuma parce que tey waaw boo bootee. waaw boo jiitoo yooyu yaay nangu ñu dóor la. dëgg la. waaw. dëgg la. muy nag suñu ñaari rakk yuy bëre. waaw muy Talfa. tamit muy Pokola. dëgg la. ñaa ñëpp ay Sénégal bëgg naa ci tey. combat bi nañ ko def combat benn wax ju ñaaw war ci génn dem ci suñu adversaire. dëgg la. Talfa. ñun gunge leen rek la ñu mën mais tey seeni millions ñoo ciy tabax seen kër dugal ci seen ndey ak seen baay. loolu dëgg la. mais tamit supporteru Pikine yi laay wax ak supporteru Parcelles ni ñu xam ne lii sport la. ñaari xale la yoo xamante ne tey benn tàkkusaan la après ku nekk xool. dëgg la xam nga. ku nekk xool loo def man maa ngi koy ñaan supporteru Pikine yi nga xamante ne tey su ma waxee. dëgg la. comme ñun ñoo leen di dalal nañ leen dalal si jàmm. coow bañ a am. ñu siy ñaan tamit yàlla may ñu si ndam. amiin waay incha allah. waaw démb bi fi booy bi ñëwee nii booy bii nii ma sol nii. Pa Moussa waaw jour bi. waaw jour bi. nee naa ko li nga doon def tey di ma ko defal dama bëgg tey nga jàpp si combat bi. dëgg la. Daouda Mbow tey di doon jàppalekatu Pokola nekk ancien joueur Marseille. Daouda Mbow waaw. waaw moom nee naa ko bu si teggi sa tànk dara. dëgg la. Xaadim Jaañ ak man fépp koo xamante ne dugaloon naa ko fa. ñu koy dimbali tey laa ko gën a mun a dugal foofu. dëgg la. mais tey li may wax sénégalais mooy waa Pikine laa wax. waa Pikine waaw. na ñëpp génn. na ñëpp génn. non gunge Pokola tey yàlla may ko ndam. dëgg la. waaw. man daal loolu laa koy ñaanal parce que tey. depuis am Siteu moog am Siteu ba nii ma dugal ko sama xol bi ba nga xamante ne tey mu ngi ci yoonul buntul làmbam. waaw sama kanam la Pape Sarr. ma ne lii dafay amul lenn benn loo xamante ne lu nekk sama xol lu ma jàppal Pokola parce que defuma waxuma. dëgg la. problème bi entre nit la ak nit. voilà loolu na ko Pikine waay xam. dëgg la. nit la ak nit. te nit kooku Pokola sa Pokola la ba ngay yëkkati xar di ko jox. na nga ko déglu ma loolu maa ko fekkee sama kanam la. voilà. kon am na yoo xam ne gaan waaw. yaa Pokola dara xaju seen diggante te dara du su mu sa xaj. voilà léegi loolu laa siy wax. dëgg la. tey Abdou li may wax tey mooy sama rakk yëpp dinañu ànd ak Pokola mais yàlla dafa def ma dagg suma billet ba pare. loolu maa ngi ko def ci samay kàddu samay kilifa ak samay mbokk. dëgg la. tamit nit amul lenn lu dul ay mbokkam. dëgg la. waaw te bu soobee yàlla fu ma toll maa ngi koy ñaanal tey fépp fu ma xam dugg naa fa. non pour yàlla may ko ndam. dëgg la amiin waay. parce que ndamu Pokola sama ndam la man Pape Sarr bii. loolu dafa leer. wallaahi. di ko wax Pikine waa yëpp na ñëpp génn jàppale ko surtout Jamil Nourou la. waaw Jamil. waaw jot naa ko léegi moom laa doon waxal téléphone. dëgg la. wallaahi. rawal dinaa jël sama téléphone nag woo Pokola ne ko demal fii bés combat am ñëw. incha allah yow soo woowee nag après loolu dinañ ko coordonné loolu amul problème. wallaahi loolu man dinaa ko def. waaw may jéggalu nag Pikine waa yëpp. dëgg la yow kay ñoo ngi lay jéggalu bu baax. liñ ma ñaan tey mooy tey affaire sortie yi man sama fulla laa wax rek pare naa si. dëgg la leneen lu waay wax. non damay xam ni yow comprendre xamoo. dëgg la.
voilà parce que Ama wax na ma dégg. dëgg la. du dëgg. waaw Ama woo na sama kanam sa kopp wax na ma dégg. si guddi gi. wallaahi. wallaahi. fanweeri vocal mu ngi nii sama téléphone. dëgg la parce que yenn yi munuma ko eggali ndax. vocal yoo xam ne dafa daw yaram. dëgg la dëgg la. te man doomu góor laa. te man Ama ñëpp xam nañ ni fu ma ko teg. dëgg la. bu dëgg. kon maa ngi wax képp ku may seetaan nga xam ne Pape Sarr ak Pokola amuñu benn problème. dëgg la. tey laa ko gën a mun a jàppale tey laa ko gën a mun a taxaw. dëgg la parce que fépp fu ma jaar woon ak moom foofu delluwaat naa foofu ñu jàppale ko. dëgg la loolu laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi. dëgg la Pape Sarr. man Pikinois laa. bi may dugg ci làmb Pokola judduwul Ama judduwul Pathé Baldé xale bu ndaw la. dëgg la loolu dëgg la. dégg nga. bi ma Ama woowee ne ma Pape Sarr. affaire kutaal bi. da nga koo fàtte woon. boobu man xàmmelu ma mooy bi ma koy indi kutaal. dëgg la. boobu Zil Balde nees la. dëgg la moom ñoom Abibou Laye ak ñoom Ama takkul ngemb. dëgg la. dégg nga. Baboy Gris Bordeaux Ama takkul ngemb te maa ngi ci làmb. waaw boobu de waaw. Balla Gaye numéro 1 Moustapha Gueye Ama takkul ngemb te Pokola takkul ngemb. dëgg la. kon du ma defar sama yoon fii Pikine ñëpp xam fuñ ma teg ci Pikine ba mu dernier ba nga xam ne maa ngi waaj a génn làmb. non ay wax yi di ma ko yàqal loolu du ma ko yàqal mukk. non mukk si àdduna yow doo sant boobu damay gëmm taf sama nopp parce que sama fulla rek laa doon wax sama li nekk sama dënn laa doon génnee wax naa ci te génneewu ma benn baat bu ñaaw. dëgg la. nit waxuma ma dal ci njabootu Fallaye Balde wala ma saaga kenn waxuma dara. dëgg la. fi ma jaar ak moom kese laa wax mu leer ci ñi nga xamante ne xamuñu woon. voilà te bi ma ci pare naa ci. dëgg la. maa ngi dox samay soxla. xool nan la yàlla di def ba may Pokola ndam. dëgg la. di wax Pikinois yi bu nekkee ñu ngi may seetaan fu waay mën a nekk. doon taxaw Pokola nga jàppale ko. Jacob it dafa am combat moog Caatu Yoof. Jacob waaw. Ambulance dafa dugg ci kalaaf. Ambulance dafa blessé. waaw. dafa blessé combat am daa mel ni moom day mujjee génn si poule bi ñu dugal fa keneen. waaw léegi nag ñu ngi koy ñaanal yàlla dafa fa mais dafa am ay événement yu mag yoo xam ne mu ngi xaar. dëgg la surtout loolu Pape Sarr. ay bés yu mag la Pikine jëm muy Modou Anta dafa am loo xamante ne dafa xejul Pikine. dëgg la. man munu ma nangu tey dagg suma licence parce que su ma daggee suma licence génne ay millions tëgg ci. ñi may commentaire naan demal uutu loo def. moo tax ma génnee suma licence tëgg sama làmb tuddee ko Ama. dëgg la. te bi ma tuddee Ama Boy Niang indi ko am na lu bëri lu mu defar Pikine. non looloo defar lu bëri la defar lu bëri. kon tey yii wax yii nii barki Seydina Muhammad du wax yii moo may delloo ginnaaw. dëgg la waay Pape Sarr. wallaahi. voilà. yow jàmbaar nga. barki yàlla jàmbaar nga. billaahi wala fayekul 100 millions. billaahi wal kitaabi Abdou Diouf bëgg ma ci mante fres. barki Rasulullah. waaye xam nañ loolu Pape Sarr. wallaahi billaahi. sama dëgg laay wax de. Kumba Balde bu avance bu saari ñëw dafa may naan am téel billaahi baax na laa koy wax. dëgg la wax dëgg yàlla. waaw wax dëgg yàlla bu avance bu saari ñëw day ñëw woo ma te ma ne ko déet lii xëj na ay billets yooyu noonu. dëgg la. voilà man noonu laay doxee. Pape Sarr man damaa yàgg toog nga yóbbu Pokola fu ne ñu koy jàppale di ko indil lu ne sama kanam. am na yu si bëri man nga doon woo mu jaar sama loxo bi kon yow am na loo xam ne soo koy wax sax man mii su ma noppee day mel ni défaillant la. Abdou Diouf du ma naa fekkul kenn comprendre jour bi paate yi def loolu. ci guddi gi jour bi ñu ne suba la ñuy war a dem signature. dëgg la. sama benn gars moo ma yónnee ay garab Allemagne. non Pokola laa ko jox. dëgg la rawal. ne ko garab yi boo ko naanee mun nga bëre ba ginnaaw suba. dëgg la rawal. te garab yi mu ngi ci moom ci benn sacoos laa ko def garab yëpp laa ko jël jox ko. dëgg la. ak yoo xamante ne da nga koy naan entraînement doo sonn garab yaa ngi ci Pokola. dëgg la rawal. du dëgg. dëgg la. fi ma jaar ak moom yóbbu ko fu nekk dama ko fa war a yóbbu parce que sama doom la. waaw loolu dafa am. du dëgg. te tey laa gën a mun loolu tey parce que yëkkati naa sama téléphone. waaw tey xëy na coow li ak samay mbokk yi may xool moo tax munuma dem foofu.
dëgg la waaw. parce que ba problème yi jeex man ak nit la du ma nag Pokola wala Kër Fallaye. dëgg la. voilà pour mu leer ci ni man ak nit la mais maa ngi ñaan képp ku may seetaan. nekk Pikinois loo jàppoon tey nga bëggoon ma wala nga meroon teg ko ci suuf nga taxaw Pokola yàlla may ko ndam. dëgg la amiin waay. voilà waaw. léegi sama wax ji nag bu amee lenn lu ci daraay rek ngeen xam ne tey nit laa rek. non koy mention spéciale yow moom ni comme li Malaw Seras wax bët ki démb rek yow moom ñëpp la war a waaw tatagal jéggalu la mooy loolu yow mention spéciale waaw billaahi képp kuy doomu Pikine moom nekk jàmbaar rek moom am na loo xam ne su ko taxawee yow da la ko war a waxal mooy li nga yow jàmbaaru Pikine nga yeneen gox yi day rêvé am ku mel ni yow comprendre kon waa Pikine ñun bu ñu yee yeneen gox yoo pare bëgg nelaw tamit wallaay bilaay te ñu moytu média yi bu baax a baax surtout loolu surtout loolu surtout moytu média yi bu baax waaw surtout loolu loolu daal suñ ko defee yaakaar naa fii du am benn problème baat ki Serigne Ba mais yow moom mention spéciale Pape Sarr yow moom kàcce ngaalaama gaa yi la war a defal journée spéciale pour yow baat ki alxuraanu karim wallaay bilaay ndax gis nañ sa taxawaay su ko yëpp waaw may wax tamit gars yi dañu jàpp ci Pokola TV bi waaw kooku bismillah salaamaaleykum sama gaay gaan wala sama réseau baaxul gaan mais gaan réseau baax na kay ma ci woon ñàkk waay dëgg la réseau baax na grand mbës bu ndaw la grand Pape Sarr Abdou Diouf laba ni bëggee gaan waaw mbës yow yàlla na la yàlla jàppale taxaw la ajal laba ndeysaan damay confirmer ndeysaan lu ndaw si Pape Sarr rek li Abdou Diouf di wax laay dëggal man combat Ama Baldé Modou Lo Pape Sarr moo ma jox 10 000 yu ma daggee ticket stade dëgg la dëgg fa yàlla ku dee ak sa bàmmeel jantal grand rawal champion grand barki arxuraanul karim ñun xam nga ñun maam ñun dañuy maye sax 1 million kon xam nga rek baaxam ak li nekk si moom moo tax ndeysaan xolo ñu dugg tey dara dugalu ma si laaj bi de dëgg la lamba dëgg la xam naa baatu Pape Sarr moo tax digganteem ak Paate nag loolu garaawul gis nga diggante Paate ak Pape Sarr mu ngi mel ne samedi ak dimanche la Paate faaw Pape Sarr comprendre ko am na ñoo xamante ne maam ay mbaa yàlla lañ yow Paate kenn du la wax am na loo xam ne yow Paate yow waroo ko sax bu waxee ba suba sax yow waroo sax jàpp waxu Paate yow waroo ci mer waroo ci jàpp dara dëgg la lim la def nag ñun ñëpp ko naqarlu te barke Alxuraan man xamoo ma si daray tirise wala daray ñàkk fayda Paate tey sama gaan la respect lañ mus a dund ma ak moom jantal grand la lu baax laa xam si moom lu naas lañ mus a dund si ay dëgg su ma daje woon ak moom si boppam billaay walaay ma gis ko man ak moom kese ma woo ko mu taxaw ma ne ko Pape Sarr da nga juum sa diggante ak moom te nii laa ko koy waxee barke Alxuraanul Karim non mais am na loo xamante ne gaan mooy loolu kooku bu ko kooku bu ko topp si dara xamal nit moom ndeysaan boo ko xamee rek xam démbam xam nga yaroo ndoog moom xam nga maaga ndoog moom rek tey da ngay xam ne kii nii xam nga mbaa yàlla la quoi xam nga rek yow Paate yow tey xam nga kenn waru la wax sax am na yoo xam ne sax waxu ay média ñëpp di ko dégg wala ñëpp di xam nga yow Baye Fall nga yow maanaam yow seede bi nga am biir Pikine rek yow seede bi nga am biir Pikine lu la nit mun a def rek barki Alxuraanul Karim sax yow waroo si jàpp dara ndax xam lan moo tax yow tey ñeenti nit taxaw génn seedeel nit rek loolu rek nit ku baax rek moo mun a am loolu waxuma la ak àdduna nag di la seedeel dëgg la jantal grand nga grand bu ñàkk ki ñaan nga say rax la woon démb say rax ay bañkat lañ yow bañkat nga yaa ngi dégg yow Pape Sarr ba ngay xam ay millions ñun ay xale yu ndaw lañ yaa ngi dégg ñun yow maanaam exemple nga Pikine tey ku si nekk rek ba ngay nekk booy rêvoon na pour mel ni yow isaa nga dégg ndax yéen ñu teel a xamal lan mooy am ak nit nan la war a gëmee boppam xam nga dëgg la ñun ñëpp ñoo far on est ensemble barke Alxuraanul Karim xam nga rek àdduna amul solo Paate xoolal bu ko jàppal dara jàppee ko ndeysaan xoolal xam nga rek mbaa yàlla ko waa xolam waaw kii ñoo nekkoon ci Alxuraan yow jantal grand nga billaahi barki yàlla waaw bés bilaay walaay barki Serigne Touba bés kontaan naa trop kontaan naa ama li nga wax rek noonu loolu laay def man xoolal bés ama bés bilaay Samba woy Samba waaw Samba bu doo tëddee nelawal waaw xool na Pape Sarr sedd waaw jël naa lépp teg ko ci suuf bilaay gaynde wallaahi barki Serigne Touba yow xam nga yow grand yow booy lépp noonu teg ko bëgg ci yow suuf Pikine
ndeysaan yow exemple nga biir kontaan naa si Pikine te waay yow Pikine maanaam yow exemplaire nga fa boo xamante ne tey xale bu juddu sax ginnaaw sax xamula sax yàlla na yéex sax mais dina dégg Pape Sarr loolu rek loolu may suñu borom la tey yàlla defal na la loolu noonu yow biir Pikine kon yow maanaam yow da nga marqué sa empreinte yow dara waratul a metti biir Pikine lu la nit mun a def ak lu la nit mun a wax xoola bàyyi lépp ngir yàlla rek Pape Sarr ngay xool wallaay dëgg la wallaay ki alxuraan yow maanaam xam nga tey yow li nga am rek loolu ndam la xam naa moo tax loolu ndam la ndax bala paate defee loolu tey am na si ñoo xamante ne barki alxuraan noonu la leen méttee tey mu leer na lii paate def la bu leen keneen moo ko def barki alxuraanul karim kum ci dina génn sax dajak nit ñu duma ko laa la wax wallaay wallaay waaw kooku su la ko defee rek nga xam ne sa njaboot la quoi si sa njaboot wallaay waaw te ak nu mu demee la sax mbës billaay te nu mu demee la sax wallaay waaw Abdou Diouf a ngi nii kenn gënu ko barki yàlla jantal booy la billaay walaay xoolal damay tege moom gis nga ni maag Abdou Diouf nii damay saaga lu nekk affaire bi di génn maag Abdou Diouf dama koy fekk mu taxaw bii moo supprimé vidéo bi boobu mën a dëgg la Abdou dëgg la Abdou waaw grand bi man sama turandoo la quoi Pape Sarr laa tudd man tamit Pape waaw Pape Sarr kii tamit sama gaañ la Pape la tudd waaw Pape waaw man Pape Sarr laa tudd mais tey man déglu naa la nga wax quoi ci média yi ak yëpp mais man lu ma ci mën di wax rek mooy que tey mag la quoi et que ñun ñëpp suñu kilifa nga oui ak ki nga amal problème ak yëpp suñu kilifa nga mais àdduna loisir ak loolu moo ànd loisir ak problème ñoo ànd loisir ak xuloo ñoo ànd loisir ak jëw ñoo ànd dëgg la yaa dégg mais tey problème su amee du ñu sekk problème bi ñooy aggravé problème bi de ñi nga xam ne tey jii nii genre que ñoo ci lang ñoom ñoo koy aggravé parce que problème bi di ci am yëpp ñi ko sekk ku ci nekk soo ko dégloo lu rafet la ciy wax te premier jour deuxième jour peut-être que sa xol day joxe ak deret nit ku nekk da nga am tàngoor bu nekk ci ak deret mais ku la déggaat nga wax day xam ne regretté nga ci lu bëree bëri dëgg la wallaay c'est à comprendre et que tey jii nii xam nga man leer rek laa lay ñaan et que loolu laay ñaan mooy que Abdou et que ñun ñëpp loolu laay ñaan mooy que na naaj quoi parce que ñun ñëpp yéen nañuy jiite ñun ñëpp yéen ñu yilif quoi te tey dañuy bëgg gis tey jii nii ngeen nekk ay exemple ci ñun te ëllëg lépp lu ñuy def tey jii nii amaana ñun ñoo waroon am problème ñu daw ñëw ci yéen wala ñu jaaxle daw ñëw ci yéen ngeen defar ko dëgg la wallaay dëgg la ok encore wala tey jii nii amaana ñu nekkoon ci lu dul yoon nga ne Pape kat kaay li nga def nii du yoon yow ak Abdou da ngeen jote Abdou kaay nuyu ko est-ce que ngeen comprendre loolu fay wallaay yow dañ nga ci lamb loo xam ne peut-être que lii du dara dëgg la wallaay est-ce que ngeen comprendre et que tey jii nii amaana xam nga tey nit ku mën a baale yow yaay baale et que nit ku mën a jégale yow yaay jégale est-ce que ngeen comprendre et que tey jii nii du nit ki envers mooy ñu jégalu la et même ñi sege nit ñi nañ ñëw xoolal kii Thomas kii xolam dara du si fanaan kii xolam dara du si fanaan Pape Sarr nee naa la kii non faada ñoo yem barke yàlla bu dëgg li ma wax mooy si ay combat la ñu jëm ay combat la ñu jëm ñu jël yooyu yëpp gas ko suul ko jéem a xool nu ñu gañee suñu combat yi xool fi nga xamante ne moom lañ doon yóbbu Pokola pour jàppale ko mu am ndam ñu def loolu Cheikh Mouta maa ngi lay bëggee Cheikh Mara bëggee naa la mais Pape Sarr xam nga Pape Sarr benn wax rek laa ci am lu ma ciy sànni kii Pape Sarr waaw yaa may dégg est-ce que xam nga ne Talfa xeexul de na si gars yi bàyyi xel non Talfa nag xeexul xeex bu sax est-ce que yaa dégg dina woo Pokola si xeex mais xeex bi saxu si du si sax mbës waaw Samba man Pokola su wax ak Souleymane wala mu wax ak ñoom ba pare xam nga man lan laay mujjee wax ak moom yaa nekk ci digg géew bi yow champion nga te jàmbaar nga lépp lu la sa xel may def ko da nga koy dimbali Pokola bu conseil yi bëree ci bopp bi rek day jaxasoo parce que bu armée bi wàccee loxom barki rasulullahi laa lay wax nii man de wax dëgg yàlla musuma rusloo ci géew dëgg la barki gëm nga ni man tëgg naa sama xaalis ñaari combat Pokola Talfa du xeex
du xeex ak Pokola day jéem a. Samba waaw. du xeexul de. combat ak Papa Kane numéro 2 rakku rek maa ko tëgg. waaw. yaa ko tëgg woy dëgg la. combat am ak Bébé Gouy Gui maa ko tëgg. maa ko tëgg. te Pokola sa fils la yow Pokola ñëpp xam nañ sa diggante ak moom. ñaari combat maa ko tëgg ci sama xaalis. dëgg la. ba pare tëgg ko ba pare faral dëgg la lu leer. dëgg la. tëgg ko yëpp sama scooter di ko utale ay sëriñ di ko jàppale. dëgg la. Pokola sa fils la yow Pokola ñëpp xam nañ sa diggante ak damay moom. fàtt sama nopp barki rek. yàlla Pokola yow xola. déggoo maanaam soo déggee may wax Abdou Diouf laay wax quoi Abdou Diouf. maanaam waaw Talfa xeexul. dëgg la waaw. xeex bi da siy jéem a woo booy bi mais du si sax. waaw du si sax quoi du sax si yow lamba yow xam nga lamba lu cooli balaa ñoo dem di ngeen gisante kenn du la wax. xam nga kii Samba xam nga combat bi ban combat la. combat Talfa Pokola bi xam nga ban combat la. Pokola serpent. waaw jeex na. voilà. jeex na. mais sama booy bi dama ko xam ne Pokola yàlla ko yàlla la fa cat lañ koy ñaaral ko xam ne bilaay combat bi moog kooku bëre ba sax kooku xeex ba la gaay di wax xeex ba la gaay di wax mais bëre bi na ci Pokola tegg bi non loolu dafa garaaw gaynde loolu génnagul sax. waaw salaamaaleykum Abdou Diouf ziar naa la. waaw nuyu waaleel ma doomu parcelle boobu naan Talfa kese wax ko ñu ngi lay ziar bu baax. ngaa Ndiogu bëgg nañ la. waaw ñu ngi lay nuyu Ndiogu di la ne nga seetaan live bi mu ngi noonu. waaw Cheikh Mbota mi ngi noonu Cheikh Mbota bu soti ba Cheikh ñu ngi lay bëgg. maaleykum salaam. oui ziar naa leen ziar naa ñëpp bëggee naa ñëpp ah. mais combat bi dama la si wax dara de. Pokola bu xeexul. bu xeexul du daan Talfa de foo mu xeex. xam nga xeex yi nag dafa am xeex yoo xam ne. Talfa du xeex. pour mën a jàpp sa adversaire. Talfa day bëri sa. non waxuma Talfa waaye bàyyil ma Talfa man du ma wax si Talfa. Abdou Diouf. waaw. lamb ji ah. Pokola Pokola. ma bëre l'intelligence en mouvement la. waaw. Pokola dama ne la. na xeex ak Talfa. Talfa bu bëggee dina xeex bu bëggul na xeex. pour mu bëreloo ko daan ko am na bëre bu sew ñoom ñaar ñëpp ko am. malgré Pokola la ñuy ñaanal mu am ndam ci kawam mais dama ne. bu demee lamb ja na xeex ak Talfa su ko bëggee daan. incha allah waaw. mais xeex bi aussi tamit dafa ànd ak calcul. calcul bi xam nga mooy lan. da ngay xeex bi sànni say tànk da nga koy xañ tànk yi ba pare xeex ak moom. Talfa du xeex de. dama ne sa waay xoolal Talfa Pokola du ko daan te dumawu ko.